أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد أول سابق إلى الخيرات، وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. mbokk jullit yi ñoo ngi sant buur yàlla subhaanahu wa taala te di sàkku ci moom dimbal, di sàkku ci moom jéggal, di ko ñaan mu kàttanal ñu, di wax ne moom rek moo yeeyoo jaamu, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhaanahu wa taala. ñoo ngi koy sant di wax ne ci xéewalam ak tawfiixam bépp yiwu ca lay mate, bépp yiwu ca lay àgge. di julli ak a salmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne nii mooy ki jiitu ci njëkkante ci ak mbaax ak def ko. yal na yàlla julli ci moom te salmal ci moom te jàmmal ko te barkeel ko te sambutal ay xéewalam ak i barkeem ak muccam ñeel ko ak njabootam ak saxaaba yi ko toppoon ak képp ku ngoy ci sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroo yawmul qiyaama. ginnaaw loolu mbokk yi, lii ay leeral la ci ay masala yoo xamante ne nii ak ay atte yu jëm ci asakaay muurum koor, di asaka joo xamante ne nii dañ koy génne ci bu ñu jeexal suñu koor ngir mu laabal suñu koor ak gën kaa matale. kon mbokk jullit yi jaamu yàlla yi, xam leen ne lii di asakaay muurum koor ñu koy tudde saraxeeb wori. xam ne sabab ba mooy jullit bi bu woree pare ci koor ca la koy génne yàlla subhaanahu wa taala def ko moo nekk loo xamante ne nii mooy tëj ak koor, di ci njeexintul koor ca lañ koy génne. ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala bi ñu defalee tawfiix ci matal woor ba mu mat sëkk. ñoo ngi koy ñaan mu nangul ñu suñu koor, boole ñu ci ñam yi goreel ci safara. mbokk jullit yi, yàlla subhaanahu wa taala dafa yoonal bu ñuy wooree weeru màgg wu barkeel wi di weeru koor. yàlla subhaanahu wa taala dafa yoonal ay jaamu yàlla yu màgg yoo xamante ne nii day dolli jullit ñi ak ñi gëm yàlla ak jege borom bi subhaanahu wa taala. ci loolu ci la yàlla subhaanahu wa taala yoonal ci jullit ñi ñu génne ab sarax bu ñuy woowee saraxa bu wori, ñu koy tuddee asakaay muurum koor. mu nekk loo xam ne day laabal aji woor ji ca ay rëcc-rëcc ak ca la nga xamante bi woon na ci ay bàkkaar ak ay njuumte. su ko génnee loolu da koy laabal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy farataal ci ndaw ak ci mag, ci góor ak jigéen, ci ab jaam ak gor, waaye mu nekk asaka joo xamante ne nii dañ koy génneel suñu yaram, waaye mu nekk loo xamante ne nii dañ koy leel ñi nga xam ne ñoom ñooy miskin yi, waaye taxaw ñi nga xamante mooy ñu ñàkk ñi di fuqaraay ci bis boobu noonu. kon jullit bi da koy génneel boppam, génneel ko képp koo xamante ne nii ak dundam moom la war, ci jabar, ci doom ak mbooleem koo xamante ne nii moo yor seen dund di leen dundal. sopp nañu génneel ko koo xamante ne nii mi ngi ci biiru bi yaayam juddoogul, muy ki ñu ëmb. sopp nañ asakaay murum koor ñu génneel ko ki nga xamante ne nii mi ngi ci biiru bi yaayam juddoogul. asakaay muurum koor fan lañ koy génne? nit ki fan la koy génne? nit ki mi ngi koy génne ca fa muy dund. ka nekk Sénégal la koy génne, ka nekk Arabie Saoudite la koy génne, ka nekk France la koy génne, ka nekk Amérique fa la koy génne. ngir lan? sant buur yàlla subhaanahu wa taala, ngir matale goo xam ne weer wi mat na ko, muy weeru barkeel wi di weeru koor. kon képp koo xamante ne nii moo koy dundal, moom moo ko war a génneel li nga xamante ne nii mooy asakaam muurum koor. même bu fekkee moom meneen réew la nekk, waaye mooy comme ça ku nekk fi Arabie Saoudite, waaye mooy dundal ca ña nekk ca meneen réew ma, ca comme ku nekk Arabie Saoudite ngay dundal ñu nekk Sénégal, yow yaa leen koy génneel. yaa leen di génneel seen saraxe bu wori ca réew ma nga xamante ne ni fa nga nekk. dagan na tamit nga yónnee leen alal ñu jënd ca dugub, wala ñu jënd ca pepp, wala ñu jënd ca basi, wala
ceeb lu ñu lekk ñu jënd ko ca fañ nekk daal koy génne foofu noonu. muurum koor moo ngi commencé ci bu jant bi sowee ci guddik korite, guddik laylatul iid di guddik bisub korite ca guddi ban buñ ne suba la korite ca guddi ca la muurum koor di commencé day continuer ba kero nit ña di dem ca fa ñuy jullee di fa jullee. kon muurum koor li gën mooy nit ki mu gaawe ko génne ko bala ñoo dem ci jullikaay ba. dagan na tamit mu gaaw koo génne balaa bisub korite benn fan wala ñaari fan. kon muurum koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dogal warlul ko ci julli ñu génne ko ci xadiisu Abdullahi ibnu Umar ibnul Xattaab yàlla na ko yàlla gërëm ak waajuram nee na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral muurum koor ci jullit ñu joxe ab saa buñ ko dee wax nattukaay la woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne góor gu diggu doomu rëyul tuutiwul su tubbee loxoom ñaari loxo mu boole ko tubb ba mu fees ci dugub wala ci ceeb wala ci bësi wala ci mbooleem pepp yi tubb ko ba mu fees benn bi moom la ñu woowee mudd su ko tubbee ñetti yoon loola la ñu woowee saa ci pepp wala ci tàndarma wala lu ñu lekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xutba woon jullit ñi njëkk bisub korite ba digal leen ñu génne li nga xam ne mooy muurum koor. al imaam Abdurazaq as-Sanaani di borom musannaf yàlla na ko yàlla yërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne na ci téere boobu di al musannaf nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla julli te gërëm ko xutba na jullit ñi lu jiitu bisub korite ba ci benn fan wala ñaari fan mu ne leen joxe leen ab saa mooy ca nattukaay boobu nga xam ne ci jamono ji mi ngi toll ak ñetti kilo am na yenn borom xam-xam yu wax ñaari kilo xaaj 2,5 kilos 500 waaye li gën a matale gën a dal xel mooy jullit bu mu génne ko 3 kilo ñetti kilo ci dugub wala ci basi wala ci bele wala ci tàndarma. war na bépp gor war bépp jaam moo xam ndaw la wala mag la. kon muurum koor war na gor war na jaam war na xale war na mag war na ndaw. muurum koor kan la war mbokk yi. muurum koor wareef la ci bépp gor nekk ab jullit te man kaa génne ca waxtu wañ koy génnee moo xam am na ko walla mën naa leb yaakaar na dina ko fay bis bu lebee. kon muurum koor day war nit ki ci boppam ak képp ka muy dundal dagan na nga génn ko benn fan wala ñaari fan balaa bisub korite. waaye waxtu wi ñu gën a taamu nga génn ko ci mooy buñ ne suba la korite balaa ñuy dem di julli ca jullikaay bi di julli korite boobu mooy waxtu wi ñu gën a taamu ñu génn ko waaye dagan na nit ki mu teel koo génn benn fan wala ñaari fan balaa bisub korite. kon ki nit ki bu ko génnee ci bisub korite wala ci guddik bisub korite bi mooy waxtu wu ñu taamu waxtu wi gën. waaye képp koo xam ne yeex nga koo génne ba ñu julli ba pare te amoo benn ngànt bu boobaa kooku loolu da ci am bàkkaar boobaa dagan na mu génn ko ginnaaw bu ñu jullee ba pare mu nekk ab sarax ci sarax yi. bu ko bisub it ba rawee tamit dagan na mu génne ko yéene ak fay mu daal di leer ne
lii di muurum koor képp ku ko man li nga xam ne moo ko war mooy mu génne ko bala moo julli ci waxtu wi nga xamante ne ni moom lañ koy génnee dafa xaaj ci ay xaaj. am na waxtu woo xamante ne mooy waxtu woo xam ne dagan na nga génne ko ci mooy benn fan wala ñaari fan gën bala ñoo julli ci julli korite. ak waxtu ngëneel wi nga xamante ne ni mooy waxtu wi gën ñu génne ko ci te mooy bu jant bi sowee ñu ne suba la korite ba kera ñuy dem di julli ci place ba ñu jullee julli korite, loolu mooy waxtu ngëneel wi. ak waxtu woo xamante ne ni soo ko génnee c'est-à-dire jote nga li nga xamante ne moom mooy génne bi, waaye dangay am bàkkaar. génne nga ko ci wàcc na la waaye dangay am bàkkaar te mooy nga génne ko ginnaaw bu julli gi pare. ak waxtu woo xamante ne ni waxtu fay la, soo ko ci génnee waxtu wañ ko war a génne weesu na waaye danga koy génne ngir fay, am ci yéenay fay te mooy bu bisub julli ba weesoo. ñan ñoo yelloo jël lii nga xamante ne moom mooy muurum koor. muurum koor ñi ko yelloo mooy ñi yelloo jël asaka ci fuqaraa yi ak miskin yi ak ñu demee ni ñoom nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala lim na leen ca aaya bu mu nekk juróom-ñetti ñoo xamante ne nii ñoo xamante ñoom ñoo war a jël li nga xam ne moom mooy muurum koor. ba ca jiitu di ab faqiir, mooy koo xam ne njëlul tayam rekk la am. ka ca topp di ab miskin te mooy koo xamante ne ni amul dara. ñetteel ba mooy kuy liggéey ci asaka ci c'est-à-dire njiitum réew wala ña nga xamante kuréel gay yëngu ca wàllu asaka ca lay liggéey, kooku dagan na bu fekkee ku ñàkk la ñu jox ko ci asaka ja. mooy ñiy dajale asaka bu fekkee ku ca yelloo asaka nekk na, dagan na mu jël li nga xam ne mooy muurum koor. ñeenteel bi mooy ci ñi war a jël asaka mooy koo xamante ne nii dañuy tàppe ab xolam ngir mu mën a dugg ci lislaam, c'est-à-dire dañ koy jox ci asaka ngir tàppe xolam ak xërtal ko ci lislaam ngir mu dugg ci lislaam, kooku dagan nañu jox ko asaka ak muurum koor. ngir xemmem loo leen ak dugg ci lislaam akuk tuub ñëw ci diine lislaam. juróomeel bi mooy koo xamante ne nii ab jaam boo xamante ne suñ ko joxee asaka mu mën caa jot boppam nekk gor, kooku dagan nañu koy jox asaka wala dagan nañu jox ko asaka. mën naa lekk tamit muuru koor. képp ku dagana lekk asaka dagan na ngay lekk muuru koor. juróom benneel bi mooy koo xamante ne ni ku ami bor amul lum ko faye, dinañ ko jox ci asaka, dinañ ko jox muurum koor ngir mu mën cee fay ay borom. juróom ñaareel bi mooy ku nekk ci yoonu yàlla, maanaam ku nekk ci xare wala ki yor njëlul ñi nekk ci xare, kooku dagan nañu koy jox li nga xamante moom mooy muurum koor comme nim daganne ci moom mu jël asaka. juróom ñetteel bi mooy ab doxandéem, mooy ku nekk ci dëkk bu mu dëkkul te tumuranke fa, kooku dagan nañu koy jox muurum koor. kon mbokk yi ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo yayoo lekk li nga xam ne mooy asakaay muurum koor, ñu génne ko jox leen ko. leeral nañ leen waxtu wi nga xamante ne ci lañ koy génne. mooy ne muurum koor dafa am ñeenti waxtu. dafa am waxtu wax ne moom mooy dagan na nga génne ko ci, ñu koy woowee waxtul jawaaz, te mooy bu korite gi desee benn fan ba ñaari fan dagan na nga génne ko ci. am waxtu woo xamante ne ni waxtu ngëneel la, waxtu woowu lañ gën a taamu nga génne ko ci, te mooy bu jant bi soowee ñu ne suba la korite, bala ngay dem ca jullikaay ba nga génne ko. ak waxtu woo xamante ne soo ko ci génnee jote na waaye da ngay am bàkkaar ndax yéex boo ko yéex a génne, te mooy ku sàggan ba génne ko ginnaaw bu ñu jullee korite ba pare ba bis ba jeex.
ak waxtu woo xamante ne nii da ngay bàyyi ba wee ba ku bàyyi ba bésub korite ba weesu ba ca ñaareelu bés wala bés yi ci topp nga génne ko ànd ak ne da nga ci am bàkkaar, mais boobaa génne fay la mi ngi mel ni ku bàyyi julli ba waxtu wa génn nga koy fay. kon waxtu woowu mooy bàyyi nga ba waxtu wa génn, waxtu wa ñuy joxe muurum koor ba bésub korite ba jeex nga génne ko ca bés ba ca topp, bu boobaa loolu fay lay doon waaye joxewu ko ca waxtoom. kon ñi yelloo ñu jox leen muurum koor mooy ñi yelloo ñu jox leen asakaay alal ci ay fuqara ak ay masakin ak ñu ñàkk ña yàlla subhanahu wa taala lim ca aaya ba muy juróom-ñett, ñooñu la koy jox, ñooñu ñoo ko yelloo jox leen ko ca waxtu wañ koy génnee, wala ñooñu wuutal kenn ne joxal ma ko diw wala joxal ma ko kuréelu diw, ñu jox ko ñooñu pour ñooñu dem jox ko ñi nga xam ne ñooy fuqara ak masakin. waaye du mate te daganul nit ki mu koy génn di ko jox wala mu koy teg ci nit koo xamante ne nii faqiir ba wala miskin ba santu ko, waaye nit ki dafa war a def ay jéego xool ñi ko yelloo mu jox leen ko, wala ñooñu wuutal procuré leen ne leen joxal ma ko ñi moo jox ko ñooñ. muurum koor mbokk yi ñaata la ñu génne, quantité bi ñu génne ñaata lay toll. muurum koor ñu ngi koy génne ci saa. waxoon nañ leen saa mooy nit ku yamu ko xam ne rëyul waaye tuutiwul, dafa diggu doomu, su boole ñaari loxoom tubb ceeb wala mu tubb dugub wala mu tubb mboq ba mu fees, benn bi moom mooy mudd, su ko defee ñeenti yoon loolu mooy saa. te loolu mooy tolloog suñu jamono ji 3 kilo ci li gën a mat ak li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy tolloog 3 kilo. kon kii génne asakaay muurum koor war naa génneel boppam ak képp ku muy dundal kenn ku nekk 3 kilo ci dugub wala ci ceeb wala ci mboq wala ci bési wala ci lépp lu ñuy loo xam ne dañ koy peese di ko lekk, wala ci raisin bu wow wala ci tàndarma, wala loo xamante ne ni day taxawaayu yooyu noonu, ci mbir yooyu noonu ci la ñuy lekk ca dëkk bu nekk. kon ku nekk dëkk bu nekk la ñuy lekk ca loola nga koy génne. su fekkee dëkk ba ñuy lekk la fa ëpp moo ab ceeb ci ab ceeb nga koy génne, dugub nga koy génne, mboq nga koy génne, bési nga koy génne ak ju demee. dëkk bu nekk daal la ñuy lekk ca loola nga koy génne. boo ñëwee fii ni Arabie Saoudite fépp ñu ngi koy génne ci ceeb, parce que ñëpp ci dëkk bi ceeb la ñuy lekk. naka noonu yeneen réew yu bari nga xam ne ceeb moo fa ëpp, ceeb lañ ko war a génne. ñu war koo génne 3 kilo ci bopp bu nekk. waaye jaamu yàlla yi lañu war a xam mooy ne asakaay muurum koor suñu ko génnee ci li nga xamante ne ni moom mooy xaalis, boobaa loolu du jote, loolu du wér, génn ga du wér. asakaay muurum koor kenn du ko génne ci lu dul lu ñuy lekk. ku ko génne bàyyi la ñuy lekk génne ko xaalis, amoo muurum koor, ndax dangaa wuute ak li nga xamante ne moom mooy tettali alquran ak sunna, di yaxub alquran ak sunna. waaye ab xaalis ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu amoon la ñu koy jëfandikoo, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo génne xaalis. kenn mosul toxal tamit ne saxaaba mi mas nañ koo génne xaalis. bu fekkoon ne génne ko xaalis lu matale la, loo xamante ne nii lu wér lay doon, kon dina leeralal xeetam wi ñu génne ko li nga xamante ne moom mooy xaalis, bañ kaa génne aw ñam. waaye génne ko li nga xamante ne ni moom mooy xaalis dafa wuute ak li nga xam ne mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. kon képp ku génne muurum koor génne ko xaalis, xamal ne amoo muurum koor. képp ku la ko fatwa jox la fatwa ne la dagan na nga génne xaalis, xamal ne da lay yàqal sax jaamu yàlla, amoo muurum koor. wala ki la fatwa daf ko teg ci xam-xam góor-góorlu daal di farlu daal di juum, bu boobaa kooku bu fekkee borom xam-xam la dañ koy jéggal, waaye la mu wax du dëgg. la mu wax tamit dafa am li nga xam ne moom mooy njuumte. waaye lii dëgg nekk lu jub mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, mooy génne ko loo xam dañ koy lekk. waaye képp ku ko génne loo xamante ne ni xaalis la, wuute nga ak sunnaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam, te toxale wuñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mukk ne génne ko xaalis. kenn ci ay saxaabaam tamit kenn mësu koo génne li nga xam ne moom mooy xaalis. ñoom ñëpp muurum koor di asakaay wori ñu ngi ko daan génne li nga xamante ne moom mooy la ñuy lekk ak la ñuy bay ak lay génne ci suuf. al imam Ahmad ibn Hanbal yal na ko yàlla yërëm nee na xaalis kenn du ko joxe muurum koor. ñu daal ne ko imam Ahmad am na ñoo xamante ne dañuy layoo naan Omar ibn al Abdul Aziz yal na ko yàlla yërëm di taabiin bu mag boobu di nit ku baax kooku, daf ko daan génne li nga xamante ne moom mooy
alal daaw ko génne lu ñu lekk. Imaam Ahmed daal ne leen yéen ñu naan leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga naan ma diw nga naan ma diw. kon li ñu jàngate fi mooy nit ki lu mu foor foor ak martaba bu mu mën di am ak xam-xam bu mu mën di am su waxee lu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax comme ni ko imaam Malik waxe woon dañuy sànni wax jooja fële jël wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ay waxam nga waxi saxaabaam moom la jullit bi war a def. kon imaam Ahmed gis nga fii mu ne da ngeen di bàyyi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ma diw nee na diw nee na nee na ab imaam Ahmed daal ne kenn du ko génne li nga xam ne moom mooy xaalis ci aw ñam lañ koy génne. mu ne ibnu Omar daal di tudd xadisu Abdullahi ibnu Omar boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na génne leen muurum koor. xadisu Abdullahi ibnu Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne farataal naa ci yéen muurum koor ngeen génne ko saa ngeen génne ko li nga xamante ne ni moom mooy saa ngeen génne ko saa te moom mooy nattukaay boobu amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci lañ daan natte. Abdullahi ibnu Omar nettali xadis boobu nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. kon Abdullahi ibnu Omar yàlla na ko yàlla gërëm ak waajuramu góor nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waral naa ci yéen muurum koor ci jullit ñépp ñu joxe ab saa ci pepp wala ci tàndarma wala ci basi wala yu demee noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waral ci xeet wi. kon kenn du ko génne ci li nga xamante ne moom mooy xaalis. kon képp ku la fatwaane dañ koy génne ci xaalis xamal ne loolu mu la wax nekkul lu wér. kon ci suñu tomb bu njëkk bi dañuy yem fii ba keroog ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak tasdid asallahu an yusliha lana sha'nana kullah wala yakilna ila anfusina tarfata aynin إنه سميع قريب مجيب الدعوات صلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.